wala mbokki internet yi seetaan NDC TV Sénégal nuy waat leen benn yoon mbokki Ousmane Sonko defati na challenge de waaw xawma challenge si xawma nuñ koy waxee waaye Ousmane Sonko defati na ko daal ginnaaw bi nga xam ni yëkkati woon na fa tànkam boobu ca kaw waaw ginnaaw bu mu doon wàcc escalier noonu ni ngeen koy gisee nii ci image yi mu doon def benn rencontre ak garde procès mi ginnaaw bi ñu leen arrêté woon ci coow li doxoon diggante fële ca ci gi Ousmane Sonko doon def li nga xam ni mooy nemmeeku tuuram boobu ca arrêté woon leen ginnaaw bu mu doon wàcc escalier daal doon leen defar benn rencontre ci la jëlee woon pause bi macha allah gars yi di ko partagé fu nekk challenge bi Ousmane Sonko yëkkati tànk Baye Mbaye MC Niass ak Cheikh Bara ku ne di ko def tey nag dafa defati beneen challenge ci dimanche bi ñëpp di ko ci toppandoo macha allah Ousmane Sonko daal ku yeboo xam ne daal moom jamono ji moom yàlla suñu borom may na ko lu rëy loo xam ne daal Sénégalais yu bëri partout daal ñëpp jox nañ ko bopp macha allah. lu mu def rek ñëpp di ko ca roy mbokk yi loolu daal yàlla suñu borom moo ko jagleel nag yàlla suñu borom moo ko may képp ku ànd ak moom ak ku àndul ak moom sax nangul ko xam ne lii ko yàlla may daal yombul moom waaw jamono jii moom lépp lu mu def rek Sénégalais yëpp wuyu ko ci macha allah ni ñu ko waxee daal maanaam bu ñu ko wax dana maanaam jamonoom la waaw jamonoom la macha allah lépp lu mu def rek Sénégalais yëpp wuyu ko ci gis ngeen nii ay Baara Ndiaye ak ay Mara Niass ak xale yi Sonko yi ñëpp koo gis daal ma ngay def challenge bi macha allah di war vélo bi kon nag xam naa ne moom jaaykate vélo yi moom nan xam ni moom macha allah seeni njaay moom dina jar képp ko yoroon vélo bu paan na nga dem ci organisateur bi mu defaral la pneu bi waaw nga ñëw challenge si def ni Ousmane Sonko daal yëngal na réew bi waaw vélo yi nag moom ku amul vélo moom bay boo nga dem jëndi vélo xam ne njaayam vélo bi moom dina jar moom ndax Sonko ca vélo ba ndaw lu rëy macha allah